dalle nak jamm ci les délices de Gloria. Assalamu alaykum mbokk ñeeta. Tay nak mën na ñëw fi ci sen plateau. Les délices de Gloria, ñu ñu anu lo tok, la ko Gloria. Pour l'art bi diga soxla li beur araw dugub ben kudu bu mag beur muscade sucre vanille raisin ak chompo xorom pour so bi ben potu gloria bu ndaw fleur d'orange juromi sucre vanille genwa li beur suka bu mok litre so suka la sa so appeli ko sa sucre vanille def sa fleur d'orange def sa meo gloria bi koy gëna fara jox ko melokan bu rafet tiaf ko bu amul fenn dal di koy jël def ci sa frigo légui nak ñu djublu ci suñu lax tégal sa ndox def sa chompo xorom sa muscade ak sa beurre bay mu bax te sotu sa araw te di yengal so paré wañ sa gaz bu ñoré nga yak ko lacc bay mu sedd dal di wissé raisin légui nak sa lax paré na defal sa so mu res ak jam gloria amul morom ben la fi Nestlé good food good life